ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat di leen daal seen seen Munawwir TV di leen nuyu gën a sell ma asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey doo ñëwaat ak yéen si njëriñal doomu aadama ndax seen bi li ko tax a jóg daanaka mooy ay secret alxuraan ak ub jàngale diini moo ko tax a jóg ak yéen ci gaa yu baax yi seen i waxtaan. waaw tey loo bëggoon di daa ngi leeral booy dugg si wanag tubaab naan ko toilette mooy douche rek booy dugg li ngay wax ak booy génn li ngay wax. waaye bëgg nañ baa nga gën a dem si yaatal gi bu fekkee ne da nga bees si seen sa abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné activé ko notification su ko defee vidéo bu dugal nga bokk si ñu ko njëkk a jot bu fàtte tamit di amee vidéo ndax lu ci am solo la boo neexee tamit nga partage ko ndax ñu bëri man sa jëloon seen bi gën a mën a yaatu surtout maag sem yi bu leen di ko fàtte mukk yéen ñu abonné nag dee leen sem vidéo bu baax a baax yéen ñu abonné ko dee leen ko di abonné leen say sem vidéo bi ndax dañ ñu jàppale bu baax a baax dañ gën a may doole. tey nag dama bëgg a dikk indi leen boo dugg si woon ak li ngay wax baat yi ngay wax ak booy génn li ngay wax xam naa nag buñ leen ko waxee ni bu noppi bon fas yéene beneen vidéo bu ci topp ñaar leen wax boo duggee ci woon li ngay wax ak boo toogee ba noppi boo ba def faj sa aajo noppi li nga war a def daan nañ ko si wax incha allahu rabbi ci beneen vidéo bi ñëw. waaw si boo demee ci Muxaddamatul Xidma dafa wax ne booy dugg ci woon booy dugg da ngay jiital sa tànk càmmooñ boo ko teg nga di wax bisimillahi wax ko sa xel na ndax tudd yàlla kenn ko tudd si biir woon nga ne bisimillahi allahumma inni a'uuzu min al-xubusi wal xabaa'isi waaw yàlla maa ngi lay yow yàlla suñ bu bisimillahi mooy ci turu laa tàmbalee a'uuzu danaa musu yow yàlla suñ bu a'uuzu danaa musu bi ko ci yàlla suñ borom mënoo xubusi nga musal ma si saytaan yi am ñu koy firee saytaan am ñu koy firee jinne wala xabaa'is am ñu koy firee tamit saytaan yi góor ak jigéen yi waaw li ci mën a xew rek moom lu wér la booy dugg soxna lu nga war a wax booy génn nag li nga war a wax mooy booy génn naan xufraanaka ñu ngi sàkku njëggal après wala xufraanaka ba noppi daal di wax alhamdulillahi lazi asxabaani asa wa aafini mooy maa lay sant yow yàlla suñu borom yow mi nga xam yaa dindi sabo si newoon ci man moom ngeen gis nañ defal leen ko ci écran bi loolu ngay wax booy dugg allahu naan bisimillahi allahumma inni a'uuzu min al-xubusi wal xabaa'isi booy génne alhamdulillahi lazi asxabaani asa wa aafini baa dee rek ngay wax yomb na lool fexe leen koo jàpp ndax lu ci am solo la ndax wax nañ seytaane junne yi ci lañu làqatu kon waxtu ci dugg war nga muslu moom yàlla suñu borom yi nga xamante ni moo ñu bind ñun moo la mbindeef yëpp te loolu si ay mbindeefam la bokkoon war na ñu muslu si yooyu noonu loolu moo newoon vidéo bi leen bëggoon a leeral rek bëgg leen ko tënkal si ñetti minutes ak lu teg wala si ñaari minutes ak lu teg lépp lu si jublu xam leen suñu borom lépp lu ci jublu xam leen ni matadi doomu aadama la kon jërë ngeen jëf ñu leen santaat baax a baax te leen jox di daje si beneen vidéo incha allah.